ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar. ñi nga xam nag bëgg nañ koo seeti numéro moo nekk ci écran bi doon ngeen di gis waaw te mu nekk nag ñi nga xam ñoo ko bëgg seeti parce que bu dee questions yi day compliqué am na koy bëgg woo bi nga posé ay questions ci vidéo yi ñuy def te loolu liggéey bi du maye léeg-léeg ngay tontu question yëpp day compliqué voilà waaw numéro bi dañ ko joxe rek te sax ñoo ko ci taxawal ba mu joxe ko pour ñi ko foog bëgg a seeti waaw ñu bàyyi ko xel dina jàppandal liggéey bi waaw lu gars yi xaw laa dimbali dootu dina si baax voilà léegi tey nag xam naa comme nit ñi nga xam ne ñu doon suivre dinañ xam ni deuxième partie la muy prévention ak solution ci anomalie bi nga xam ni professeur doon na ci waxtaan vidéo bi passé muy awra bu dëng ñi nga xam ni seen awra dafa dëgg maanaam te mu déranger leen daal ñu bëgg ci ay solution ak ñi nga xamante ni par exemple seen awra dafa dëng te bëgguñu mu daal seen doom nan la ñuy waajal seen doom yi ba seen awra du dëng ñoom ñi seen awra dëng tam yan pexe lañ ci mën a def bu dee dalee na déranger ku mu déranger wul moom garaawul mais comme déranger daal léegi professeur lan nga ko ci xelal ba mu mën a deñ su fekkee mën naa deñ kon ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay fay sëñ Pape di nuyu sunu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp nekk internet yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di ziare kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ñuy woo tamit parfois di rafetlu émission bi ñu ngi ziare ñëpp daal di nuyu ñëpp waaw comme ni nga ko waxee rek awra bi moom boo dëngee parfois dañuy indi complexe ku bokk ci nit ñi envers ci jabaram wala ki mu bëgg a takk ba mën na ko indi gàllankoor du takk jabar wala mu yéex a takk jabar yaakaar ni feebar la fekk du feebar donc kon loolu du problème nga xam ne awram dafa dëng mën na tax maanaam mënu koo tee am doom parfois mënu koo tee dara léegi nag parfois dina ci am solution bi ci am nag mooy waxoon nañ ko ci à bas âge mu amee sa doom bu góor bu ko solal caleçon yu serré nga tamit loolu Pape dina naqaree lijjanti parce que fi ne xale yi moom rek ba 5 ans dañuy couche presque waaw couche léegi moom gis nga te couche yi moom moo gën a garaaw léegi nag noonu ñu koy najee mi tëdd moom mooy problème bi léegi bu ko defee nag xale bi bu màggee nga tane solo ko caleçon yu dang mu serré noonu donc mooy li ñu waxoon ci première partie bi donc li ko éviter mooy nga solo ko caleçon mais na yëmbax au moins waaw na solo caleçon mais caleçon bu mu dang na nag caleçon bu yëmbax góor ñi tamit ku ci sol caleçon tamit ngay bañ a sol caleçon bu dang bu serré de trop nekk caleçon bu yëmbax quoi donc bu ko defee yooyu boo ko defee rek mën nga am 1000 sens dindi doo am problème boobu léegi nag problème bi ci am mooy xam naa dina am ñu ma laaj ni yan jeexital yi nga doon wax mën na ko am ci ñenn ñi tamit c'est-à-dire que léegi ni nit ki mën na am feebar boobu te du am benn jeexital maanaam bu fekkee dafa jógal du metti dafa ko biir bi metti dafa ko dara dafa ko benn problème mën na ni du feebar donc bu mu ko dérange mais nag bu fekkente ni parce que boo déggee nag ñu naan la feebar la dafa am ñoo xam dafay dëng boo xam ni su nit ki day jógal dëng sidit yooyu day commencé day metti ci moom ndax dëng bi dafa ëpp léegi nag su ko defee foofu la ñuy waxee ni mën na nekk feebar parce que métti boobu moo tax quoi donc mën na ko indil biir bi metti wala ay ndigg yu metti ak yu demee noonu surtout bu nekk en érection mais dëng-dëng boobu tamit Pape day toll foo xamante ni tamit buy sëy ak soxnaam exemple pénétration bi ni mu war a duggee ci biir sa awra ndaw si du ko duggee bu baax c'est vrai parce que dafa dëng dafa waroon a jub dëgg mais du day dëng parce que jubul xocc léegi am na ñoo xam ne foofu dañuy am pénétration pour mu dugg donc bu ko defee tamit loolu tamit day indiwaat beneen problème donc bu ko defee nag foofu traitement bi nag foofu lay xaw a demee problème parce que xam nga bu fekkee dem nga ci mathématique tuuti rek maanaam xamu nu ma ko mën a expliquer tey maanaam bu fekkoon da nga ñëw ci kii ñaari angle droit ñaari ligne maanaam ñaari ligne ñu formé benn angle droit maanaam 2 droites perpendiculaires xam nga ñaari droite perpendiculaire mooy droite bi ak droite bi suñu defee nii dañuy former benn angle droit te angle droit bi 90 degré lay mesurer léegi bu fekkente ni nag léegi nag niveau ni mu courbé ni mu dëngee exemple nii la wala nii maanaam angle catu awra bi lu mu gën a wàcc tëngaay bi lu mu gën a metti mu gën a naqaree faj waaw c'est vrai
xaw ma yaa ngi comprendre li ma waaw wax. si comprendre naa parce que du egg fu mu war a egg. waaw kay waaw. c'est vrai même bu duggee du egg fu mu war a egg parce que dafa dëgg. dafa dëgg waaw. c'est vrai léegi nag léegi nag lu bu fekkee koo xam ne awra bi dafa xaw a dëngee nii rek. xam ni eggagul 90 degré wala dafee noonu. mën na am bañ a am yenn problème yi. mais bu lunkee bu lunk nag. foofu nag lay amee. surtout jafe-jafe. d'accord léegi nag su boobaa foofu la ñu wax ni mën nañ ko traité. léegi traitement boobu nag nekkul traitement boo xam ni ay garab moo koy traité wala yu demee noonu. lan la kon. mais traitement boobu lu ci ëpp chirurgie moo koy def. opération. d'accord donc waaye. dañ koy opérer jubbanti ak yu demee noonu. loolu beneen moo tax beneen domaine la. d'accord donc foofu moo tax man la. boo nee solution du mën a nekk ak solution dina nekk. donc day xaw a contradictoire. d'accord mais foofu la ñuy waxee c'est-à-dire que ça dépend ci dëngaay bi. am na nu muy dëngee nii rek yenn dëngaay yi nga xamante ni moom lañ xam ni. waaw loolu bu waa nag loolu mën nañ ni feebar la wala lii boo ko defee jubbantiwul nit ko du am doom. waaw parce que du mën a pénétrer xam nga tey lii luy boo bëggoon a dugal ci benn. waaw si lu jub. ci lu jub day poser problème voilà. donc bu ko defee heureusement ba mu nekk fi mu war a dugg du lu dëgër këcc. loo xam ni benn forme rek. benn forme rek loolu xaw naa élastique. di mën a adapté wu quoi. waaw kay heureusement. donc loolu mooy indi problème léegi nag bu fekkee dafa lunku ba mu ëpp. courbé ba mu ëpp. nga xamante ni nit ki même buy jógal day métti sidit yi day métti. dans ce cas loolu day mériter une opération chirurgicale. waaw parce que bu dëngee ba mu ëpp nit ki mën na bu li génn si moom bu génnee man dama ñu dugg. waaw mën na nekk ci buntu bi waaw kay. da fekk mën na koo teree am doom. mën na koy teree am doom fekk na feebaru ñàkk am doom. mais liy jógee ci moom moo dul mën a egg. fa war a egg waaw ndax dëng ko ëpp. ndax du war a dem parce que xam nga tamit tey nit buy sëyeeg soxnaam. tey bu awra bi bu xasee dugg ci ndaw si. day foofu moom bu fekkee mi ngi éjaculer. dafa war éjaculation boobu dafa war a sànni. waaw mu am fu mu dem. mooy spermatozoïde yi mais warut a nekk loo xamante ne day. maanaam ni ma la ko mën a expliquer ndox mi dafa war a dem fu sori. am sereti waaw koy ci biir. ndax foofu fécondation mën a am. waaw mais bu fekkee nit ki buy. jaani ni ñuy def. bu ñuy kii nit noonu. waa kay léegi ndox moomu nag mooy dem. pour mu former foofu fécondation mën a am. mais bu fekkente ni tamit kii dafa war a sànni mais sànniwul. spermatozoïde day ñëw mel ni nit ku yuut exemple. waaw am dafa génn rek wàccaat. loolu en général du dem day génnaat. léegi mën nga sëy ak sa soxna lu bari te du am doom. dafa fekk nag feebar bi foofu lay nekk. donc dafa xaw a complexe tuuti quoi. tey ñu bëri duñ nangu tam seen awra ñu koy opérer. waaw kay waaw dañuy bañ a risqué. non risque la sax opération bañ a réussir. waaw nit ki jaare fa tële. waaw risque opération yooyu moom ci bëri risque la. mais nag awra bu dëng moo gën tële. waaw awra bu dëng moom moo gën tële. waaw te opération yi am na risque yaakaar naa sax ñuy opéré dañ ko wax nit ki. waaw da ko am na ay risque parce que opération yu bëri léeg-léeg bu ñu koy defal nit ki dinañ ko wax. risque yi ci nekk su jaalul normal risque yi ci nekk. moom xam ko. su accepté ñu defal ko. effectivement waaw parce que même varicocèle ñu bëri ñuy def opération yu bëri loolu laa leen wax parce que man ñu bëri naan ma bi ñu defee opération ba léegi daal parfois da ngay gis ñoo xam ni. dootuñu sax jógalawu lay day am problème mu lay demee noonu donc yooyu opération bi mooy am problème. donc mais bu réussir rek moom du am problème mais mën na kii donc. dafa am risque daal dafa am risque. garanti wuñ ko 100% daal. waaw voilà xam nga dafa am ay organes yoo xam ni opéré ci dafa risqué ay awra. waaw wala xol. wala ay bopp ay cerveau. waaw yooyu am foofu médecin bu qualifié bu médecin bu qualifié bu sérieux pour mën ko technologie de pointe la daal de pointe waaw. gars yi ci wax si kaw kii bi nit électronique wala technologie de pointe. waaye ay jëm ci bopp ay jëm ci dënn bi li wër dënn bi yëpp ak li jëm ci ndigg awra yooyu. waaw foofu technologie de pointe la. effectivement waaw liggéey bu sew la laaj. bu sew la laaj. bu sew waaw daanaka waaw te léegi xam nga ñun suñu problème mooy xëy na sax yooyu du am mais téléphone yi dañoo yàqal lu bari loo xamante ni li ñuy war a def dootuñu def sérieux ndax wuyu téléphone ak yu demee noonu donc bu defee yooyu mooy téléphone dafa yàq lu bari na lu muy yombal doomu aadama mais bari na lu muy yàqal waaw kay waaw donc am na foo xam ni parce que man da nga jàkka ji sax da ngay toog waaw ñu bañ a guddal vidéo bi sax mais jumaa sax da ngay toog imaam di xutba ngay gis kuy siraat match wala kuy nekk ci téléphone nekk ci vidéo di xaar xutba bi jeex. waaw parce que xutba bi da koy du ko déglu quoi. day yàq xutba bi naa xaar xutba bi jeex tax mooy noonu. te xutba bi bokk ci julli gi. julli gi tisbaar la woon. waaw war a nekk ñeenti rakka. ñu dagg ko def ko 2 rakka. xutba bi. tuyaabay 2 rakka yi dañ koo dëggañ ci xutba bi. soo déglul xutba bi kon perte nga 2 rakka. nga gis ay mag yu am 70 ans 80 ans wax tàll bi jaaw. imaam di xutba ñu décroché téléphone. man na koy gis gis naa ko man kay gis naa ko te dañ ne la
dañ ne la gis nga dañ ne la bu imam di xutba am kuy wax sa wet nga ni ko noppil yow mi ni ko noppil sax amoo juma. waaw maanaam yow yaa ni ko noppil. pour mu noppi. yow mi ni ko noppil sax amoo juma. amoo juma waaw. waaw waxuma la ak moom mi wax. waxuma la ak moom mi wax kon nag nañ ci bàyyi xel. jërëjëf. na loo xam ni war nañ ci bàyyi xel ci réew mi de. mais nag am na solo trop macha allah waxtaan bi parce que tam li ci ëpp importance mooy ñi seen awra yi courbé wala mu dëng ñu xam ni du lu garaaw. du lu garaaw nañ ko accepter rek. psychologiquement loolu dund ak moom xam du lu garaaw. waaw voilà bu la terewul daal terewul leen a sëy. terewul leen a am ay doom buñ ko def benn problème. boo ko defee problème di ci ut ay solution soo moytuwul nga créer problème. waaw. te loolu dafa mot a moytu tamit. c'est surtout ça. man ñu bëri tey li ma la wax. ñu ngi may laaj ay solution te ay mag lañ. donc soo doon keneen da nga naan leen waaw. indi xam nga. mën nga leen jox luñ ciy diw ak yu demee noonu wala yu demee noonu mu indiwaat beneen problème. yooyu la ñuy dem def ak di si dem def ay affaire di taqay di naan ay affaire taqay affaire di def ay affaire. am na ay kife yu ñuy jaay yoo xam ne dañ naan da nga ko siy dugal. après bàyyi ko noonu boo dugalee mu koy jéem xam nga comme day contradictoire kon day metti. waaw mais loolu xam nga du jubbanti waaw. parce que éjaculation mbirum deret la rek. voilà ay tiwo la yoo xam ne dañuy remplir deret awra bi jóg. boo fekkee nit ki yaramam laaju ko deret ji dem yoonam. mu peeraat toll ni mu tolloon naturel. kon loolu dafa complexe. Effectivement. li gën mooy yàqalu la dara daal nga bàyyi ko noonu. te ñi amagul soxna te mu dal leen aussi. ñu dem takki soxna xam ne loolu problème. ok foofu laa lay waxee waaw. am na ñoo xam ne tey loolu da leen a def kaa ba nga xam ne nangu wu ñëw takki soxna. nañ dem takki soxna te xam ne loolu du problème ñu góor ñi ko fi am di am doom bari nañ. te waxuñu ko sax. ñu ngi noonu. moom mooy dëgg wér. kon professeur ñu ngi lay remercier ci leeral yi parce que baax na ci trop tam yu mel nii. parce que léegi am yoo xam ni nit ñi day sensible ba duñ ko jooytu. duñ ko waxtaan te bu ko defee mu nekk feebar bu nekkul feebar. waaw finalement. moo tax daal ñu ngi lay remercier ci partage bi merci ak ci leeral bi. ak ci dalal xelu ñu seen awra yi dëgg bañ xam ne tamit moom tànk bu x wala bu kur bu ñooy am benn problème. kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi di yow moom plan de la semaine ñëw incha allah. waaw jërëjëf suñu Pape mi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp li ñuy bañ rek mooy xam nga tamit nga gis ci commentaire yi ku ni pourquoi kon ñu tuddee ko maladie de la Peyronie donc lu tax ñu tuddee ko maladie ba pare nga lu feebar c'est-à-dire xam nga nit ñi moom dañoo bëri lu ñuy critiquer mais dañ doon leeral noonu rek pour nit ki xam defe naa leer na ci seen bopp yi nekk ni du loo xamante ni day indi jafe-jafe ci wàllu sëy en général ñi mu indil jafe-jafe nag peut-être nañ mooy ñi ñu wax ni bu ñuy am érection muy métti wala yu demee noonu kooku peut-être mën nañu dem wuti solution mais ñi nga xam ne defu leen dara dafa dëng nii rek amul benn problème kooku bu mu leen tee sëy bu mu leen tee takk soxna asalaamaaleykum wa rahmatullah